jeex kan ngeen di tànn kan ngeen di tànn ku leen tànn ku ngeen di tànn ku leen doy ku setti loxo ku dàq sàcc yi mu jeex. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum non vraiment parlant nag barki alxuraanu karim nanu waxtaane dëgg rek sénégalais yi kii moom wérul quoi jumay mi ku ngeen àndal xuma jomay lay xawma Sonko ku dàq ko sàcc ñu ne jomay kii moom wérul moom quoi Macky Sall nag a bien fait parce que da koo génnee koso pour ñu xam dof gi mu dof pour xam ne kii du ko wér boole ko ci élection yi maanaam ñu xam dofu waa Pastef kii moom dafa feebar kii wérul kii ngeen ne moom ngeen di jox réew mi ma wax nag Ousmane Sonko def na discours am nee na bu jomay jëlee réew mi xbet day jeex LONASE day jeex maanaam lépp lu ñuy jiyee pour jeunes yi di am xaalis dañ koy daggal man daal barke alxuraanul karim mi jumay mi wérul ñi ànd ak Sonko dama bëgg ñu waxtaan kii ngeen di tëkkaleeg Amadou Ba kii ngeen di tëkkaleeg Amadou Ba kii wérul kii mun taw moom est-ce que mas naa wax sax moom programme am maanaam bu jëlee réew mi lan lay def bu jëlee réew mi nan yan projet la am moom maanaam jumay yan projet est-ce que mas na wax programme am ci boppam waxu dof rek lay wax meetingu dof rek lay def kii moom wérul quoi kii moom barki Serigne Babacar si kenn du ko jox Sénégal kii Amadou Ba du moroomam Amadou Ba du moroomam Sénégalais yi bëgg réew mi bëgg Sénégal dof bii bu leen ko wooteel voteel leen Amadou Ba bu leen jaawale ba jox kii réew mi Amadou Ba na jéem a gañe changé système bi changé Sénégal yaa ngi dégg tey dinaa def live sax ak Pawlish Mbaye spécial ñu débat ci loolu ci Amadou Ba la ñuy waxtaane ak lu jëmale réew mi kanam kii wérul de kii vrai dof la waaye kii dafa dof waay Sénégalais yi waaye wax leen dëgg waaye kii wérul waay kii ngeen dëgg rek waaye non non waaye Amadou Ba day moroomu ji. mu jeex kan ngeen di tànn kan ngeen di tànn ku leen tànn ku ngeen di tànn ku leen doy ku setti loxo ku dàq sàcc yi mu jeex. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum non vraiment parlant nag barki alxuraanu karim nanu waxtaane dëgg rek sénégalais yi kii moom wérul quoi jumay mi ku ngeen àndal xuma jomay lay xawma Sonko ku dàq ko sàcc ñu ne jomay kii moom wérul moom quoi Macky Sall nag a bien fait parce que da koo génnee koso pour ñu xam dof gi mu dof pour xam ne kii du ko wér boole ko ci élection yi maanaam ñu xam dofu waa Pastef kii moom dafa feebar kii wérul kii ngeen ne moom ngeen di jox réew mi ma wax nag Ousmane Sonko def na discours am nee na bu jomay jëlee réew mi xbet day jeex LONASE day jeex maanaam lépp lu ñuy jiyee pour jeunes yi di am xaalis dañ koy daggal man daal barke alxuraanul karim mi jumay mi wérul ñi ànd ak Sonko dama bëgg ñu waxtaan kii ngeen di tëkkaleeg Amadou Ba kii ngeen di tëkkaleeg Amadou Ba kii wérul kii mun taw moom est-ce que mas naa wax sax moom programme am maanaam bu jëlee réew mi lan lay def bu jëlee réew mi nan yan projet la am moom maanaam jumay yan projet est-ce que mas na wax programme am ci boppam waxu dof rek lay wax meetingu dof rek lay def kii moom wérul quoi kii moom barki Serigne Babacar si kenn du ko jox Sénégal kii Amadou Ba du moroomam Amadou Ba du moroomam Sénégalais yi bëgg réew mi bëgg Sénégal dof bii bu leen ko wooteel voteel leen Amadou Ba bu leen jaawale ba jox kii réew mi Amadou Ba na jéem a gañe changé système bi changé Sénégal yaa ngi dégg tey dinaa def live sax ak Pawlish Mbaye spécial ñu débat ci loolu ci Amadou Ba la ñuy waxtaane ak lu jëmale réew mi kanam kii wérul de kii vrai dof la waaye kii dafa dof waay Sénégalais yi waaye wax leen dëgg waaye kii wérul waay kii ngeen dëgg rek waaye non non waaye Amadou Ba day borom